boutique Khelcom xéewal bi leen indil fajum cosaan bu mucc ayib jëm ci ay produits efficaces ci wàllu wér-gi-yaram moo leen ne may seen sketch Koro Baol Média. Jangan kebayangin mere. Ayo tamit xam nga baa bee tax yenn saa bi ñu solee ay tuba yooyu def moom dafa compliqué loolu doo nga tax ñu Ah, bu leen di ñëw ngeen changé nag yéen it. xam ngeen day ñëwee waaw nii yow baax na. tamit tey kay ni def baax na moom Ah, day leen di ñëwee nii. waaw di seetlal tamit man paa bi taxul de. ah koor bi metti la. koor gee tax ngay nga seetlu dox ci naaju tàng yi di seeti kenn. waaw loolu la de moom te moom sa dul seeti kenn nag day toog seen kër ñu man day de- ñooy ñëw man xam nga ne sama bu ñëwee papa yenn du saa ma sax ay xas lañ fiy jëlee yow xam nga bu baax li ma la wax Ah, bàyyi leen noonu. Xam nga sama papa moom daa naqar dara. li bëgg a wax ko bëgg a laaj ñoo ngi lay déglu. ah en tout cas namoon nañ la nag laaj rek. maa leen romb kenn du bi ko laaj. xamal dara nag loo ci xamul. waaw moom daal moo ñuy laaj ci Eh, xamal waa la waa waa entre parenthèses yow an sa journaliste bi moo fa nekk. journaliste bàyyi naa ko bu yàgg waxoon naa la ko laaj rek. Tey fu mu la laaj bàyyi naa ko fi mu toll nii maa si animateur yi déggal. Ndiaye yaa xam nga xam nga ñoom moom ñoo gën a dañ lay may bës yow moom bës danga kaa yàgg. waa gis nga ma noonu laa mel yow jàmm yow ci loo ne. nawoon ko woon man ca paaya ma ku nekk du la saf. fii moom payi rek paaya ma saf maa ngi def. Ah, léegi sax dañoo yokk de. payi Sédhié di jàll xam nga ko. Baye Cheikh xam naa ko kay. xam nga ko bu baax. Paa boobu noonu. Diagne Faye du xam nga ko. mooy Oustaz paa Diagne Faye la. borom sikkim bu nice bi rek. waaw yow comme la def waaw yow doo ñëw ma may la moom sax. mu amagul jëm. Amagul dara. jigéen yaa ngi de salaamaaleykum si lu ngeen ne yéen nam naa leen de ci loo ne wax na ngeen def nag ñoo la daw naka yi tey nag ba ci wéeru koor bi ngeen dox rek toog leen seen kër yi neexee neex na de. nu may def ah tamit. mais namu naa leen Ah, wóorul. yaa mel nii pas fekk nga xam lépp dëgg yow la nag jàng sa ça bopp. va ci loo ne yaa ngi ci dara de. naka ngeen def nag yooyu fii ça ci va biir ci biir laa nekk dégg seen waxtaan waaye yow kañ nga fi amul sikkim sax diggante bi. ah may ma moo waaw jaaxal. tamit war nga kilifa laa di kon léegi kilifa nga daal kilifa laa ñàkk bu Kay ñàkk yow yow jàmbaar moom tax ngeen jàpp ne na baax waaye kilifa laa kon yooyu noonu yëpp bàyyi nga ko daal. waaye tey la gën a ay baa yaa ngi woon tey la koor wàllu gi gën a baa ay dem yaa ngi woon daa wóoroo woon xam naa la mënumaa wóor yàllaa ko def Ah, jàng yow mu léegi xaw kilifa nga doo wóor. mënumaa wóor waaw yàllaa moom ko sa def xarit bu rëy bi wóoroo. wóor jàmm yow kon xam daa nga xat doon moom yow da xam nga ne xëdd bi paa bee tax Moo waaye bu doon man ak man dong Kon dara na la naa lekk xëdd boobu njëkk du ma wóor sama jekk dégg sikkim xanaa. moom tamit amagul ñaareel ba tey. bul Eh, suñu bañ dégg xoolal kër gi benn waxtaan awa la dama dama. ne ñaareel ba war na fi am. nga xam ne daa fi yëre fii bu dof xanaa gis ñu ñun ñii. waaw baax na jekk sikkim bi ñu lay bañ a teg bët. Eh, waxtaanal te bàyyi sama yaay wax naa la. ma def ko loolu sax yéen waaye du ngeen organiser mbaxal ci fa yéen fàtte mbaxalu daaw bi ñu organiser ko nga xam ne ba léegi su ma dàqantekoo tepp gi des sama xam laal nga dëgg ma xam xam ne nga kii. waaw organiser wala am na lu mbaxal neex daa ñëm lu neex rek organiser wala mbaxal ñu organisé waaw yow yaa suñu góor gi. yaa ngi fay ko wàcc xam naa ni comme dangaa war si war nga indaale dara. waaw man yoruma xaalis nag dañuy ah course man rek da ngay yor xaalis ay dañuy course ndax ñëpp a yem ñun ñëpp bokk ñàkk jom ñu ne jigéen man bëgg ñàkk ma jom déedéet def leen yaa nànk rek ñu ne jigéen nag yow. def leen nànk ñàkk jom bu leen ma ko féetale de ñun ñëpp a ñàkk jom te ñooy bokk yow yaay góor da nga bokk dañu course kon nag warul tax ngeen may bëgg maa yéen ak moom naa man ko may ci lekk kër gi daaw ba rek atum yàlla. waaw xanaa na moo ñëwoon. mën na la namm naa leen waaye xam nga ne man du ma yox lu bari indi loo ñu yéen ma ëppale li ngeen lekk moo yéen mbaxal mi yéen a ëppale ngeen ñett yéen arrêté leen mu naan mbaxal yow daal mën nga ni góoru mbootaay rek ngay doon saa su ne doo changé benn yoon Moodu sa gimi gi xëy na sa doomu ndaye la koy wax dégg nga góor day toog si moroomi góoram jigéen ne ànd ak jigéen waaye yor sa tànk rek ni léegi léegi ngaara si biir jigéen ji tay mbaxal suba caatri feewale yi dara desul ñàkk nga jom de loolu rek la am ci lu ma lay wax kumba yee jugal yow mënoo may jàmm ci kër gi waaw waaye nag wuri fu mu amee jàmm man yow man ak yow du yomb waaw baax na man man ak yow dañ koy taalal ba joof yor du mu sa yomb man maa ngi jaawal loolu moom bàyyi ci xel maa ngi jaawal yow jaawalee goo daal sax dangay door Topp, ñàkk jom bay bëgg a dee manka punka patu ndox jugal yow sama liggéey ba nga demal ma teew àndandoo nag das koy tànn dégg nga li ma la wax
jógal lii moom ëpp na moom ñàkk jom ba bëgg a dee ñii nga xamante ni moom ka leen yar ma naaje wu fa ñàkk jom seen muuraay yi mais yow tam yow ay xale lañ bàyyi li ñuy waay ñu ñoo ngi dem kumba dégg nga waaw bàyyi ko rek kenn xool ki la yàq sama daal yi man boutique Khelcom xéewal bi leen indil fajum cosaan bu mucc ayib jëm ci ay produits efficace ci wàllu wér-gi-yaram moo leen doon may seen sketch Koro Baol Média